mon famene xamantene até musu ñoo gisante joss bi senti la lañ ko doora gis mu ñoo fi ngir mom tam mu ñoo té dañuy communiquer melni xamanté won since so yépp xagna ya la dogal té li xapun bañ mëna ñoo gisé ci ko lolu marit mang ko gëram diko santa di santa tamit mo jop ak paaji ak numa mi né fa fa tamit same thing ñu fën tam non la famine yi xamna ñepp so lolu ya la ko def di ñaan rek ya la dina ñoo di fat ni ya la def be mu tok be andak mu jop dem maka siara jonté yalla mo sala sama do dañu den ñu joxé dok rek parce que bon fess mu na tuñu wax ñu jang fatiha ayatu kursi fala hinasi salatu fatiha ñet yoy ñuy fess ina ñaan yalla fatiha ñu yépp sa fara jamo yépp leer yalla xé ci bismillahir rahmanir rahim yalla ñu ngi suma kanam la Babacar ni taxaw ñu ñaar mu def legi mu del ci wat be am keer dara uppuma ci tam fu mu tollu daf ma sét mané ko dara di nga wër te yaara di nga ñow wessal ci ko so lu dama sa yaala parce que mo na ñow fekk man ma manké ba yaara dafa dul jotay bi tamit xamoo woné nañ dajé ak famille bi corona sa pour auto jël ci ñu waye mo jox ñaan dé té ñu tok xaar famille bi bénn famille la so wax la mu rut nak waye alhamdulillah so ñu def dog bi dal fatiha ben ayon ayati kursi fala hinasi salam mo fi ñe man xam nga dajé yu duma ko doon fekke waay dajé bu mo jël mu xaw bu ta mo fi nekk ni sama bay sola ñop ñoo téré ma daf lay téw mu sola mo ci jamba wa ci amna mbokk am na ndebal féri bi fam ndaw ka féri bi amna ñoo wax leen dañu ndebal féri bi fam ndaw na ñoo amé féri bi Allah'a emanet olun.
Jeff White.